bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Zikr suba si am nañu ñetti dog ci zikr bi. nañu jël dog bu njëkk bi. ci bu njëkk bi am nañu asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. mën nañ wax ni am nañ juróom-ñeenti dog. asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah am nañu ñetti baat ci ñaareelu ligne bi. laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah ak ñett yu mujj yi lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. mën ngeen ko jàng nu leen neexee. li ab digal la rek, nekkul sunna ngeen def ko ak seeni baaraam. ab digal la rek ngir jàpp ko. nañu jël ñaan bi dog bu ne asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah. yeewu nañu mooy lan? yeewu nañu ak yeewu na nguur ga, maanaam ak nguur ga yeewu na ngir yàlla. ak cant ak ngërëm ñeel na yàlla. nañu tàmbale bu njëkk bi asbahna mooy ñoo ngi yeewu nañu. wa asbaha ak moo ngi yeewu. wa mooy ak asbaha yeewu na moo ngi yeewu. kan mooy yeewu? al mulk nguur ga. mulk mooy nguur ga, nguuru yàlla àdduna bi yépp. asbahal mulk lillaahi ngir yàlla. bataaxal bi fii mooy yeewu nañu ba ñu amee nelaw bu ànd ak barke te yomb. xalaat leen lépp lu mënoon a am ba ngeen di nelaw. kon dañuy wax asbahna wa asbahal mulku lillah. yàllaa ñu moom te ci dëgg-dëgg nguur ga yépp yàllaa ko moom. sunu yaakaaree sax ni yenn nit ñi am nañ ci wàll bu tuuti ci nguur gi, dañuy tàmbali bis bi ak ay mébét ngir def dara. yenn saay dañuy ragal yenn nit ñi yàqal ñu sunu ay xéewal, waaye dañoo war a fàttaliku ne nguur gi yépp yàllaa ko moom te su ko bëggul kenn mënu leen téye. baat bu mujj bi mooy walhamdulillah. xamd mën nañ ko tekki ci ñaari xeet. bu njëkk bi mooy cant, ñaareel bi mooy gërëm. kon nañu jël baat bi ci ñaari xeet yépp. bu njëkk bi cant yépp ñeel na yàlla, moom mi def bëccëg ak guddi, defar naaj ak weer ak suba si ak guddi, ñoo ngi koy cant. gërëm yépp ñeel na yàlla, moom mi ñu jox nelaw guddi gi, moom mi ñu jox lal bu baax ak kaaraange ngir ñu nelaw, ba pare moo tax ñu yeewu suba si ci jàmm ak salaam. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr. wassalaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu benn dogu ñaan bi. nañu jël léegi dog bu mujj bi. laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah. amul beneen yàlla ku dul yàlla, moom kenn la, amul benn bokkaale. xam nañu baat yi yépp. laa ilaha amul beneen yàlla illallahu ku dul yàlla. wahdahu moom kenn la, ci baatu waxad la jóge. ahad. wahdahu kenn la. laa mooy amul. sharik mooy bokkaale. sharik mooy bokkaale. laa sharika lahu amul benn bokkaale. kon fii wane nañu tawxiid bi ci ñetti anam. laa ilaha wahdahu la sharika la. yàlla benn la ci jëmmam, ci ay turam, ci ay yelleefam ak ci dooleem. te fàttaliku leen, ilaa mën nañ ko tekkil ci ñetti anam. ki ñuy jaamu, ki ñuy defal suni aajo ak ki ñuy déggal. ci anam bu ne amul benn yàlla ku dul yàlla. yàlla rek lañuy jaamu, moom rek lañuy déggal, bañ a topp suni bëgg-bëgg. moom rek laa ragal, maa ngi ñaan mu jox ma ci yërmandeem. moom rek laa wóolu te moo ma gënal lépp. lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. lahul mulku. lahu moo moom al mulk nguur ga. jàngoon nañ lii ba pare ci asbahal mulku lillah. kon lahul mulku moo moom nguur ga. wa lahu ak moo moom alhamdu bépp cant ak gërëm. lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. wa huwa ak moom ala ci kaw. kulli mooy lépp wala lu ne. kulli mooy lu ne.
shay mooy mbir, kulli shay lépp mbir wala lu ne, ala kulli shay ci kaw lu ne. qadir mooy moo man, boroom kàttan. qadir moo man. fii nii dañoo juutal baat yi. ëllëg ñuy wax al mulku lahu, nguur ga mooy boroom, dañuy wax lahul mulk, mooy boroom nguur ga. ci benn anam bi alhamdu lahu, dañuy wax walahul hamd, moom bépp cant ak ngërëm. lu tax ñu bindee ko ni? ngir wane ne moom kese moom lépp. nguur lahul mulk, yàlla rekk a ko moom. yàlla rekk a moom nguur ga. mooy buuru suuf si, asamaan si, naaj bi, weer bi ak lépp lu mu bind, ba ci ñun ñii. walahul hamdu, moom mooy buur bi dëgg. nguuram dafa mat sëkk ba pare fees ak yërmande, mbaax, jekk, am mbëggeel ak rafetaay. moo gën ci ñiy joxe, te ay xéewalam du jeex. moo jara sant, jara gërëm. wa huwa ala kulli shay'in qadir, nekkul ne moom kese moom lépp, waaye mooy doxal lépp tamit. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jasaakumullahu xayr, wassalaamu aleykum. bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu ñaan bii, nañu jël dog bu ci topp. rabbi as'aluka xayra ma fi haazal yawmi wa xayra ma ba'dahu wa a'uuzu bika min sharri ma fi haazal yawmi wa sharri ma ba'dahu. ñaari dog yi daanaka benn la, kon mën ngeen jàpp ñaareelu ligne bi tamit. rabbi as'aluka xayran ma fi haazal yawm, xam ngeen baat yi yépp. rabbi mooy sama rabb, sama borom. as'alu maa ngi laaj, ka yow. as'alu maa ngi laaj, ka yow. as'alu maa ngi laaj, ka yow, maa ngi lay laaj. xayra mooy lu baax, maa ci lu nekk, lu baax ci lu nekk, fii ci haaza bii, al yawm bis, fii haaza al yawm ci bis bii. wa xayra, wa mooy ak, xayra mooy lu baax, maa ci lu nekk, baada ci kanam, hu moom ci kanamam, kanamu bis bi. ci arab xeetu neutre amul ngir bis, xeet bi masculin la wala féminin. yawm masculin la, kon baadahu ci kanamam. sama rabb as'aluka maa ngi lay laaj, lu baax ci lu nekk ci bis bii ak lu baax ci li nekk kanamam. sama rabb maa ngi lay laaj lu baax li may teral àdduna ak àllaaxira. loolu mooy benn ci bataaxal yi fii, wala lu baax li ci àdduna bii, lu mel ni wërgu yaram, kaaraange ak xéewal, ak lu baax bu may njëriñ àllaaxira, lu mel ni julli, tari alquran ak fàttaliku yàlla. loolu yépp dina ma amal njëriñ àllaaxira. te fii am na beneen bataaxal, xayra ma baada, dañoo war a toppatoo haazal yawma, mbiru bis bi ak xalaat ëllëg. loolu lañuy laaj yàlla ba pare soog a xalaat ëllëg. laaj leen, natt leen, xalaat leen te tasaare ko. alhamdulillah. léegi beneen dog bi ci wet bi dañuy wax wa a'uuzu bika min sharri ma fi haazal yawmi wa sharri ma ba'dahu. xam ngeen baat yi tamit. wa a'uuzu ak maa ngi wut kaarange, bika ci yow, min sharri ci mbon, maa ci lu nekk, fii haaza al yawm ci bis bii, wa sharri wa ak sharri ak mbon, maa ci lu nekk, ba'dahu ci kanamam. hu baatu yawm lay wax bis bii. maa ngi wut kaarange ci yow ci mbon bu nekk ci bis bii ak mbon bu nekk ci kanamam. moom mooy sama rabb maa ngi wut kaarange ci yow ci lépp lu bon, lu may def lu bon ci àdduna bii, lu mel ni feebar, xalaat yu bon, xuloo ak xeex, wala lu bon buy tax ma ñàkk lu bari àllaaxira, lu mel ni fàtte sama jaamu yàlla, def ay bàkkaar ak bañ a déggal yàlla. jàngat ak jàpp. am na ñaari dog yu nuroo. ñoo ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala, rabbi as'aluka xayra ma fi haazal yawmi wa xayra ma ba'dahu. ci beneen boor, wa a'uuzu bika min sharri ma fi haazal yawmi wa sharri ma ba'dahu. alhamdulillah. nañu jël dog bu mujj bi ci zikr bi. rabbi a'uuzu bika minal kasal wa suu'il kibar
rabbi a'uuzu bika min azabin fil naar wa azabin fil qabri. dog bi benn la ak ñaan bu ñuy def ngoon si. kon dinañu ko jàngaat ci beneen vidéo bii ñëw incha allah. ñëw leen xool understandquran.com ngir sunuy cours si jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr. wassalaamu aleykum.